بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وسلم للحق من الحق المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني بسم الله بركب يسر لهم به الذي تقصر فكل ما يسرته تيسر. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk taalibe mbokk jullit yéen ñuy suivre fii ci Tacko TV ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci seen beneen émission xasida tey nag ñu dalal lañ ci waa kër Serigne Touba Khadimul Moustapha doon ci waxtaan xasida gii ñuy wax mafatihul bisri wal amni wal janna am ci suñu mbokk taalibe suñu kilifa suñu xarit suñu lépp di Serigne Abdoul Khadim Ndiaye tey mu ñëwoon ak ñun ci xasida gii di mafatihul bisri noonu rek la ñuy def bala ñoo tàmbali di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal Serigne Amdi Mouri Menda suñu borom moom it yàggal ko fi lool te wéral ko waaye noonu la ñuy def it di ñaanal képp koo xamante ne suñu borom dogal na nga sol sa dàll ngir lislaam képp tax ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi loolu te wéral la Serigne Abdoul Khadim xam naa ne dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoog mbokku taalibe su ko defee ñu jublu li nga xamante ne moom moo des si liggéey bi bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni unshi'uha bika wa surriyataha mina shaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun saadi lisaani nawit janaani safi amaani wasit barayi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julliwaat ci sangub sang yi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax te jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool ak mbooleem njabootuk Sayxuna Sayxul Xadim gépp noonu la ñuy siyaare it sëñ Baba Wakana ak mbooleem personnel bi nga xamante ni fekk nañ leen ci daara ji di Tacko TV di ñaan suñ borom barkeel seen liggéey bu baax a baax ba lépp luñ fi waxtaan rek yàlla na nekk saa nafin bilaa dararin barkeel Seexul Xadim sëñ Baba bisimilah sëñ Baba Baye Cheikhul Khadim macha allah kàddu yi am na solo lool tey nit ñi ngi naan amin bu baax a baax a baax waaw ñoo ngi lay tamit di la masawu coono bu baax a baax ci liggéey bi macha allah xam naa ne kon dañuy jublu ci liggéey bi rek incha allah ci xaside gi nga xamante ne moom la ñuy wax mafatihul bisri di bindu Cheikhul Khadim moom rek la ñuy def di la laaj maanaam fan la sëriñ bi tënkee xaside gi ak fan la ko bindee xaside gi di mafatihul bisri. jërëjëf sëñ Baba Wakana ci laaj bu am solo boobu nga xamante ni day mbégte ci man lool ak kontante lool ci ma tontu la ci question boobu nga laaj muy xasida gii di mafatihal bisri boo ko tuddee rek day mel ni booy wax sax faaw nga reewaale mafatihal bisri faaw nga wane mbégte waaw kon moom xasida mbégte la xasida la goo xam booy xool sax da nga naan anniversaire am ci weer wi la mooy mafatihal bisri mafatihal bisri nag bu nu koy wax ci question bi nga laaj mooy fan la ko sëriñ bi bindee siira day wane loo xamante ni léeg-léeg kii da koy toxalee fee kee toxalee ko fee waaye li gën a wér mooy sëriñ bi Jolof la ko bindee ginnaaw géej gi Jolof la ko bindee muy xasida goo xam buñ ci duggee rek incha allahu laaj yi ngay laaj danañ ci gën a leeral nu ko sëriñ bi tënkee ak sa question yi nga indi incha allah danañ ko gën a leeral waaye sëriñ bi Jolof la bindee xasida ak mafatihal bisri kon xasida gi ñoo ngi ci anniversaire am mooy mafatihal bisri incha allah waaw incha allah macha allah sëñ Abdou Khadim mu mel ne kon bu ñu déggee sëriñ bi mi ngi tënkee xasida gi ci Jolof maanaam tamit ñu nekk ci comme ni nga ko waxee anniversaire am waaye da nga wax lu am solo muy mel ne xasida gi moom mbégte la goo xamante ne boo koy wax sax da ngay reetaan muy mafatihul bisri ndeysaan te daal leer ndax ajjana la lépp la ci biir xasida gi xam naa ni kon dañuy ñëw ak yow rek li nga xamante ne moom mooy njëriñu xasida gi waaye noonu la ñuy def it di nuyu wala ñi nga xamante ne dañ koy dund bu baax a baax ku ci mel ne sëñ Massamba Ngom Bisiri waaye soxna Awa Bey mafatihul bisri sëriñ Bàcc Ndiaye sa raq sama xarit waaw moom it bisiri lay dund sëñ Mbàkke Ndiaye ak gaayoo yi waa ëhlu mafatihul bisri yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaar baax a baax xam naa ne dañuy ñëw ci njëriñ gi rek ndax xam naa ne temps bi sax duñu ko may ndax xasida gi yaatu na yaatu goo xamante ne maanaam mënuñu ko tënk ci ay waxtu waaye dañ ñuy ñëwal rek maanaam indil ñu ci ay bunt rek maanaam njëriñu mafatihul bisri jërëjëf sëñ Baba laajate nga laaj bu am solo li ma gën a neex ci xasida yi mooy waxtaane mafatihal bisri dañuy wax ne xasida yëpp ay ndab lan ndab bu nekk rek boo gisee waa Wakana naan ñëwal ci Wakana waa jaalibatu naan ñëwal ci waa jaalibatu
ndab lu nekk la muy saf ka ko ñam rek moo ko xam waaw daanaka yow mu Wakaana nga nekk ndeysaan muy xasida goo xam comme li nga laaj sa question bi rek mooy lan mooy njëriñul mafatihal bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqim sunna laaj nga léegi question bu am solo mooy fan la ko sëriñ bi bind sëriñ bi mi ngi ko bindoon Jolof waaye nag mi ngi ko bindoon ci weer yu ñu nekk mooy weeru rajab boo xoolee ak saxbaan ak ramadan mooy ñetti weer yi nga xamante ni moo gën ci at mi ñetti weer yooyu weeru koor mooy seen kilifa kon sëriñ bi daa tànn weer yi nga xamante ni moo gën ci at mi mu liggéey ci xasida ak mafatihal bisri boo xoolee ci tàmbale bi bismillahi rahmaani rahim allahumma bi haqqi wàccillahi taala al karim wa bi hurmatin rajabin kon mi ngi ñaan ci darajay rajab kon day mel rajab la ko bind wa sahbaan ak darajay sahbaan ku ne xam na ne sahbaan rajab sahbaan moo ci topp ku ne xam na ne ginnaaw sahbaan ramadan moo ci topp tam mboolem at mi ñetti weer yooyu moo ci gën sëñ bi nag tënke ko ci rajab xasida gi kon ci xasida mafatihal bisri sëñ bi mi ngi ko bind ci weeru rajab lan mooy ay njëriñam bu nu koy waxtaanee ci waxtu yu gàtt bi ni nga ko waxee rek du nu fi jóg waaw du nu fi jóg benn yoon waaye sëñ Tuubaa dafa wax ne alhamdulillahi lasi man na xalaya bi xidmati rasul alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi ñeel na yàlla allasi yàlla mi nga xamante ni mën na xalaya bi xidmati rasul sëñ Tuubaa nee na yàlla moo def may liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam tey mi ngi wax ci xasida gi itam di fa asalu bi haqqi wàccillahi taala al karim an yajal asal maktuba nee na képp koo xamante ni yaa ngi jàng xasida gi na nga ko defal mutaxabbalan sawaabuhu laa yarim na nga ko defal njëriñ loo xamante ni du am fu mu tàmbalee waaye du am fu mu yem waaye waxaane itam wa ani sàmm yoo taxala mafatihal bisri kon xasida gi day wane ni Sëñ Tuubaa sunu borom la tudde xasida gi muy xasida gu lamboo ay njëriñ xasida gu lamboo ay kawteef waxaane itam wa an yaxfira li jami maqfiratan tajxaloo kaman lay sa xattu xasida gi boo koy jàng yaa ngi ñaanal mboolem jullit ñi moo xam jullit ñu góor ñi la moo xam jullit ñu jigéen ñi la moo xam ku mën a doon boo koy jàng itam yaa ngi ñaanal sa waajur bu góor yaa ngi ñaanal sa waajur bu jigéen boo koy jàng itam yaa ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam julli yoo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem xasida gi tamit sëriñ bi boo koy jàngit yaa ngi bégloo yonente bi alayhi salaatu wasalaam habbi rasulillahi fi aqlaami bu saaratan yaa man mahamalaami na nga bégal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci sama mbindi mi di xasida ak mafatihal bisri wa taqabal minni haasil urofa wa xayra yaa man la day xayru mahrofi na nga def sama araf yi itam muy araf yu nu nangu muy araf yu nu barkeel muy araf yu tedd lool muy araf yu màgg lool muy xasida gi itam suñ borom duy ko ak njariñ suñ borom duy ko ak barke ba nga xamante ni boo koy jàng da ngay fees dell ak leer da ngay fees dell ak yërmande sëñ Xaadim day mel ne kon bu ñu tënkee ak yow maanaam xasida gi xasida cant la xasida cant la waaw boo xasida cant la ndax bëri na ci nu ci sëriñ bi bindee dina lay indi ay bayit comme maanaam bu ñëwoon ci xasida ak Wakaana dina ci indi ay bayit waaye maanaam bayitu cant yooyu bu ko indee ci mafatul bisri day mel ne dañoo méngoo mu mel ne xasida gi jàpp nañ ne xasida ak cant la tamit buñ ko déggee wér na sëñ Baba xasida ak cant la xasida ak cant la bu baax a baax a baax xasida la goo xamante ni baatu sokkuru wa taqabal minni yaa sakuru sukuri xaasa nag ma nangul cant gii may defee wàlla suñ borom ak cant gu mën a doon kon xasida gi xasida ak cant la xasida ak tuub la itam xasida gu mën a seetal nit ci bàkkaar wax na ne sama maam Serigne Alsay daraan jàng xasida gi Serigne Basiru ñëw ci tund yi ba jub ko ay kilomètres yu bëree bëri daa jëlaat daa ne ana Serigne Alsay ñu ne ko maga fa mu ne ndaxam mi ngi jàng mafatihal bisri ñu ne ko waaw mi ngi koy jàng ba tey de mu ne li fekk mi ngi koy jàng tund yëpp buñ maase woon bay ba mu yegg mën na koo lekk te benn bakkaar du ko ci fekk waaw kon bépp bakkaar xasida gi ci gën a gaaw waaw foo koy jànge ak fu mu mën a doon li toll ci juróom-ñaari kilomètres sa ndeyjoor sa càmmooñ yaa ngi leen di aar te yëgoo ko yaa ngi leen di ñaanal te yëgoo ko mbooleem bakkaar lu mu rëy rëy xasida gi ci gën a gaaw wax na ne tam ci jamono si bu xaadar am na koo xam yàlla daa dogaloon mu tooñ doomi jàmbur keroog itam bi ko sëñ bi bëggee dimbali xasida gi la ko jox mu jàng xasida mafatihal bisri bi mu ko jàngee sëñ bi dane ko bakkaar bi wàcc na la aco doxal liggéey aco doxal liggéey waaw doxal liggéey suñ baba tubaarkàlla alhamdulilah tubaarkàlla waaw muy xasida goo xam fees na dell ak njëriñ fees na dell ak wërsëg fees na dell ak ubbeeku fees na dell ak bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam fees na dell ak bëgg Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fees na dell ak yërmande ak kawteef wa ayes ni min kulli mastance xasida gi boo koy jàng suñ borom da lay musal ci mbooleem bakkaar yi kabaayiru ndaw yi ak kabaayiru mag yi bakkaar yu ndaw yi ak bakkaar yu mag yi suñ borom da la ciy musal xasida gi boo koy jàng suñ borom da lay bëggloo yonente bi alayhi salaatu wasalaam xasida gi boo koy jàng kulla maal taxtoo lii hubboo wax fi nii kulla maalam te hubboo lii xabli tawajjuhi suñ borom da lay bëggloo yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom da lay bëggloo jëmmam ja moom xasida ak mafatihal bisri xasida gi boo koy jàng wasabit li xayral imaani wa xayral islaami wa xayral ihsaani xasida gi boo koy jàng da ngay jëm ci iman islam ihsaan da nga ko ci jëm
wa hubballahi taala wa hubba rasulihi xasida gi boo koy jàng da ngay sopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam wa hubba rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam da ngay sopp saxaabaam ya moom xasida gi wa hubba kulli maxtatoo lii hubbaho xasida gi boo koy jàng lépp lu yàlla tànn da nga koy bëgg wa sahaadata daarayni maa kifaayati ma xasida gi boo koy jàng suñu borom da lay defal texeek adduna ak texeek alaxira maa kifaayat xamehima ku ne xam ne ni adduna ak alaxira am nay pakk adduna am nay pakk loolu waaye xasida gi da lay musal ci adduna musal la alaxira musal la alaxira mu mel ne kon xam naa ne buñ ko tënkee rek day doon xasida goo xamante ne njariñ la goo xamante ne njariñ gu yaatu la ndeysaan ndax li ci gën a neex rek mooy li nga wax léegi-léegi mooy moom nit munta maanaam wax lii saf na te ñamul lool mu mel ne kon boo koy jàng di nga xam li nga xamante ne moom lay saf ak li nga xamante ne moom la ci njariñ li wax waaye bindu sëriñ bi day mel ne maanaam pour bëgg a jariñ ñëpp rek li ne ci bisiri day ne ci jaalibatu day ne ci geneen day ne ci geneen waaye comme bëgg laa dimbali moo waral maanaam ñu la koy tënkalee nii ne la lii nii lay indeek wala nii lay indeek wala nii lay indi léegi xam naa ne dañ lay bàyyi rek nga nekk foofu su ko defee maanaam indi li nga xamante ne moom mooy njariñ li su ko defee ñu door a jàll insha allah jërëjëf sëñ Baba ci laajaat bu am solo boobu nga xamante ne laaj nga ma ko xanaa damay ñëwaat ci tarjumaan ji xasida gi rek ci sëriñ bi ni mu ko indee ci njariñ loo xamante ni yaatu na ba nga xamante ni xajul ci wenn waxtu waaye danañ ci indi loo xamante ni itam nit ñi danañ ci mën a jariñu wala danañ ci am yóbbul rawatina ci weer wi nga xamante ni moom la ñu nekk Sëñ Tuubaa xasida gi bi ma koy bind da ko tudde yàlla wa ani sàmm yoo taxalaa la wax wa ani sàmm yoo taxalaa day mel ni yàlla moo wàcc moo koy misaal ni la tuddee ma xasida gi moo tax booy dem ci biir xasida gi da ngay gis wa ani sàmm yoo taxalaa day mel ne xasida gi yàlla la ko Sëñ Tuubaa tuddee ci ñu koy waxee xasida gi genn la ci xasida yi mboolem xasida yi Sëñ Tuubaa bind yëpp a baax waaye genn la ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi muy maraaxe mi ngay dégg bu jëm waaw wakkaan ak yëpp rek génn la ci xasida yi waaw ndax moom mbégte la lay defal day génn rëy ci doomu aadama day génne iñaan ci doomu aadama day génne yëg-yëglu ci doomu aadama surtout rëy ak kiñaan ak gaaw a yëg sa bopp moo taxit soxna yi war nañuy jël xasida Mafatihul Bichri di ko jàng bu baax a baax moom xasida gi di leen di dimbali ci kër ndax soxna woyof la baaxoo ak toroxlu ci kanam sangam léegi nag bu amul lu koy tërbiyee nu muy def day ànd ak rëy ga rek xasida gi kon lu baax la ci borom kër yi lu baax la ci soxna yi day génn rëy day génn iñaan day suufeel doomu aadama te yàlla it boo suufee doo mën a dem ca kaw de faw nga suufee mën laa yóbbu ca kaw waaw rawatina góor yàlla yi da lay bégloo day génn ci yow iñaan xasida gi nag dana tërbiyee doomu aadama ñoom lañ njëkk a tërbiyee mooy mbégte boo koy jàng da ngay bëri ree lool sax boo jàllee nag am na beneen étape bu mu lay jàllale bu dee suñ maraaxe mu am na beneen étape bu tàng la mu lay jàllale nga xam ne mbégte lañ koy tuddee waaw mbégte lañ koy tuddee mbégte moomu nag day dem ba day daw sa deret day feeñ ci sa jëmm feeñ ci sa wax feeñ ci say doxin feeñ ci sa lépp moom xasida gi moo tax xasida gi képp koo xamante ni ak xasida goo mën a làmboo war nga cee bawle Mafatihul Bichri wala am di wal janna ndax daa am jikko yoo xam ne doomu aadama da ko war a làmboo muy woyof ak neex deret ak mën a maslaa ak yaatu ak kanam guy bell doomu aadama bu la gën a boo amee boo ñàkkee kanam guy bell waaw kanam guy bell waaw te suñu blaat day wax ne gan bu la seetsee loo ko mën a taajal te ubbi ko sa xar kanam rek loo ko mën a taajal day mel ni safut dara day mel ni safut dara te xasida gi day ubbi xar kanam da lay bégloo lu mbir rëy tekk rek loolu xam naa ne moom soxna yi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a gën a baaxoo moom wér na ndax ñam di nga ko togg ba mu neex waaye bu sa kanam am nu mu demee rek boo ko tegalee nit ki du ko mën a jëriñoo magoog du ko mën a jëriñoo moo tax Sëñ Tuubaa mi ngi wax naan wa an yahaba li kulli manixtana bihi sahadata daareni maa kifayat hamihima li kulli manixtana mooy képp koo xam ak noo amee xasida gi da nga koy durus wala da nga koy liggéeyal moom xasida Mafatihul Bichri wala da nga koy jaay wala da nga cay xirtal nit ñi li kulli manixtana li Sëñ Tuubaa wax képp koo xam nu mu jàppee xasida gi rek sahadata daareni na nga ko defal texek adduna ak texek alaxira ndax da cay yem na nga ko defal maa kifayat hamihima adduna wax naa la am nay pakk alaxirat am nay pakk waaye na nga ko fegal pakki adduna ak pakki alaxira daal di waxaa ne wa an yaxfira li jami maqfiratan képp ku koy jàng mbooleem bàkkaar yi maqfiratan taj xaloo na nga ko jéggal mbooleem bàkkaar yi kaman lam yusuf xattu nee na nag jéggal gi nag maanaam bu mu yem fii ak fële naanam na nga ko jéggal adduna ak alaxira moo tax mu ne kaman lam yusuf xat na nga ko jéggal mbooleem bàkkaar yi adduna ak alaxira te it jéggal gi bu mu fi yem daal di waxaa ne wa an yaxfira li waalidayhi moo tax képp kuy jàng xasida gi boo ko yëgee boo ko yëgul yaa ngi ñaanal sa ñaari waajur walil muminina yaa ngi ñaanal jullit ñu góor ñi wal muminaati yaa ngi ñaanal jullit ñu jigéen ñi wal muslimina wal muslimaati
képp kuy jàng xasida gi yaa ngi ñaanal sa waajur moom Mafatihul Bichri moo xam mu nekk fi moo xam nekkoo fi wa an yaxfira li waalidayhi wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati képp koy jàng yaa ngi ñaanal mboolem jullit ñi moo xam jullit bu jege bi la moo xam jullit bu góor bi la képp koy jàng daal di waxaa ne amin ya rabbal alamin yow yàlla nga nangu ñaan daal di tagg yàlla bakk yàlla ni ko allahumma yaa roofu yaa jamilu yaa baaxi yaa rahmaanu ci anam bi yàlla yelloo Sëñ Tuubaa ko xam yàlla la Sëñ Tuubaa ku ñu dimbali la laa wax ne waaw ku ñu dimbali la texe daa sori woo ci ñun waaye sëñ bi dañu koo indil ba ci suñu wetu tànk defaru daa jafe woon ci ñun lool ak yegg ci yàlla waaye sëñ bi dañu koo indil ba ci suñu buntu néeg su ma la koy misaal kaay leen defaru ci xasida yi kaay leen jariñu jërul ngeen di dem di tarbiyewu jërul ngeen dem ca daara ja dugal som néeg rek jël Mafatihul Bichri wala wakaana aqan wala jaalibatul maraaxib sa xol di bëgg say martaba di gën a yëg nga yëg yàlla di dund sëñ bi loolu Sëñ Tuubaa rek la am sëñ Baba Wakana sëñ Abdou Khadim am na solo lool macha allah am na solo lool ci njariñ gi nga xamante ni indil nga ñu ko ci xasida gi di Mafatihul Bichri waaye xam naa ni bu ñu doxee tuuti rek dañuy ñëw tuuti rek ci li nga xamante ne moom mooy Serigne Fallou ak xasida gi ndeysaan ndax lu ci mel ne ñëpp xam nañ ne Mafatihul Bichri Serigne bi tënkoon na ko ci weeru rajab muy weer wi nga xam ne noonu nañ nekk ñu xam ne Serigne Fallou gane woon na àdduna ci weer wi nga xam ne moom mooy weeru rajab léegi moom xam naa ne gi mooy da ngay ñëw rek yegg ci tuuti rek su ko defee am na loo xamante ne war nañ koo jëli su ko defee loolu bu ñëwee incha allah nga ñëw léegi da ngay ñëw tuuti rek ci côté boobu jërëjëf sëñ Baba xam naa ci côté boobu weer wi day weeru sëñ Fallou waaye day weeru xasida gi mboolem njabootu sëñ Fallou kër goo ci dugg dañuy jàng xasida Mafatihul Bichri ñoom dañ cee am fàggu teef dañ cee amu xaas xasida gi mooy seen xasida Mafatihul Bichri wal amni wal janna xam naa li nga laaj weeru nu mu ñëwee ci Sëriñ Fallou Sëñ Tuubaa bi ñu bind xasida gi ci Jolof ba toll ci yaa faadilan fadlahul xalaaxu yaa man bihi faaraxanil imlaaxu wajaxtukal yawma wali rasaaxu kaana bi ma tan moo bihi asaaxu la ndaw ñëw ni ko soxna Awa Buso am na gan mu jël xalimam bind yaa faadilan fadlahul xalaaxu yaa man bihi faaraxanil imlaaxu maanaam ki far bàkkaar yi ki fi dindi ñàkk ki far tawat yi ki indi saafara tawat yi mooy Sëñ Fallou moo tax Sëñ Tuubaa jël yaa faadilan fadlahul xalaaxu yaa man bi faaraxal imlaaxu kii xettali doomu aadama yi kii indi wërsëg yi kii dindi jaaxle yi ak tumuranke yi moo tax Sëñ Tuubaa daal di def noonu daal di yaa faadilan fadlahul xalaaxu bay dee boo ko toppee day nekk yaa faadilan boo jëlee yaa gi da lay jox yaa ko yow ma yaa faadilan fadlahul xalaaxu yaa man bihi da lay jox yow ma yaa faadilan fadlahul xalaaxu yaa man bihi faaraxal imlaaxu wajaxtukal yawma wal rasaxu kaana bi ma tan moo bi arsaaxu boo ko jëlee da lay jox rajab muy weeru rajab kon xasida gi li ma la wax ne allahumma bi haqi wàcculaay ta'ala karim wa bi hurmatin rajabin sëñ bi tënk na ko ci biir xasida gi muy koo xamante ni bi jamono jaaxle muy Sëñ Fallou moo fomp ronkooñ yi Sëñ Abdou Khadim waaw baax di jéggalu ndax côté boobu damaa bëgg mu yaatu loolu kon baax léegi dañuy dem rek rési su ko defee ñu dem jëli li nga xamante ne Serigne Baye Cheikh doon nañu ko jël ci ndeysaan sa mbokk taalibe boobu nga xam ne muy Sëñ Massamba Ngom Serigne Baye Cheikh xam naa ne ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay ci foofu nga nekk di Kër Massar ñu ngi la ci siyaar bu baax a baax jërëjëf Serigne Baba Diagne Wakana ñu ngi lay siyaare bu baax yaa ñooñu ngeen toggal ci plateau bi di leen jox seen wàccuwaay te ñu ñëwaloon la fii si Kër Massar fekk fi Serigne Massamba Ngom Bichri ngir mu indil ñu ay bayit ci Mafatihul Bichri Serigne Massamba Ngom nag ku ko xam-xam ni moom ci Bichri rek lay yëngu mu dëppook weeru rajab bi nga xamante ni Serigne Touba mi ngi ci tëgg Mafatihul Bichri tey ñu war ko waxtaane tey nag ñu fi ñëw fii si Kër Massar ngir mu indil ñu si ay bayit kon Serigne Baba Diagne da ngay teg foofu sa loxo rek bu ko defee ñu egg ci biir Serigne Massamba Ngom indil ñu si ay bayit ci Mafatihul Bichri jërëjëf la usalli abadan wa sallima ala allazi ja'alta li sulama yalla usalli abadan wa sallima ala allazi ja'alta li sulama sayyidina muhammadin wal ali وسابي في الآل والمال ولتكفني بجاه رزائلا قبل انتهاء الخذل الفدائل وبشر بجملة الأخيار ونجني من درر الأخيار وجل بقية المخوس خيرا ولتكفني قبل انتهاء الديرة يا الله
salli bisalaam ala allazi laka bi haza alkalam sayyidina muhammadin walali wa sabi fil ali wal mali wajal bi jaayil hazimi kulli barakatan wa khayra khusri kulli wajal qaidi munawwarati wajal bi kulli za khairati ya fadilan fadalul khalaq ya man bi farakhani imlaq ya fadilan fadalul khalaq ya man bi farakhani imlaq wajatukal yawma wali razaq kana bima tanmu bi arzaq ma'utani ma bi nifaq hanni ma wajani nafaq radatali ma zanu wifaq. jërëjëf Serigne Baba Diagne kon loolu la indiloon ci Mafatihul Bichri kon dañ lay jox dig daje rek ba beneen yoon ak beneen waykat kon jërëjëf Serigne Baba Diagne. waaw kay jërëjëf sëñ Baye Cheikh comme loolu nga xam ne indiloon nga ñu ko ci Massamba Ngom ci bayit yooyu nga xam ne mooy Mafatihul Bichri sëñ Abdou Khadim xam naa ne bayit foofu nga toll dañuy ci jàllawaat rek di ci lancé wàll li nga xamante ne moom mooy liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne moom moo am Jannatul Maxwa nga xam ne mi ngi door ajuma bii di ñëw incha allahu rabbi tamit ñu ci woo mbokk taalibe yëpp ci nga xamante ne ki jiite liggéey boobu di général nga xam ne liggéey Cheikh Ibrahima Fall boobu nga xam ne ñu ngi koy defee fële ci Jannatul Maxwa kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre di leen wax ne liggéey boobu ajuma lay door incha allah képp koo xam ne bëgg na cee teew rek da ngay woote ci 78 534 89 11 général mi nga xam ne moo jiiti liggéey bi incha allahu rabbi dinañ leen kii teyit yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ngir bëgg liggéey ak ñun ci loolu nga xam ne dañ koy wax sponsor bëgg liggéey ak télé bi nga xam ne moom mooy Tacko TV nga xamante ne njariñ la goo xamante ne dañuy wax ne àndul ak benn lor képp koo xam ne bëgg ngaa jokkook waa service commercial rek da ngay def 78 829 39 40 46 wala nga def 75 631 40 40 wala 77 201 83 93 78 113 76 66 képp koo xamante ni jokk na ak ñun rek bu déggul numéro yu baax incha allahu rabbi dinañ la yaatal bu baax a baax pour nga def ci ñoom direct kon xam naa ni Sëñ Abdou Khadim dañ lay bàyyiwaat foofu nga nekk rek ci Sëñ Fallu ak xasida gi di Mafatihul Bichri incha allah nga yaatal jërëjëf Sëñ Baba ci annonce yi am solo yooyu ñoo ngi ñaan liggéey bi barkeel lool na ci murid yëpp jàpp te xam ne télé bi seenu télé la te murid moom yëfi Sëñ Tuubaa moom yëppam la ko war a def te la koy doxal murid dong ko war a def kon liggéey baa ngi ko na dox yàlla na jëm ca kanam barke Cheikhul Khadim yàlla na ko Sëñ Tuubaa téyel boppam barke Cheikhul Khadim kon da ngaa laaj koo xamante ni mooy Cheikh Mahmoudou Fadal màggal Tuubaa bu nu koy wax Sëñ Fallu moo ko indi Tuubaa màggal Tuubaa bu nu koy wax Sëñ Fallu moo ko indi Tuubaa Sëñ Fallu it lu bari ci Tuubaa moo ko yeggale Sëñ Fallu ci ak xilifaam lu bari bari ci Tuubaa moo ko yeggale ginnaaw Sëñ Mudu Moustapha ba Sëñ Mudu Moustapha nekkee itam daana am liggéey yu muy def waaye comme rakk Sëñ Mudu Moustapha la Sëñ Mudu Moustapha mooy kilifaam daa topp ci ginnaawam rek di ko tarbiyee di ko liggéeyal ba yàlla dogal nag muy Sëñ Tuubaa waaye keroog ba mu toogee ne maay Sëñ Tuubaa daa woote liggéey ba yëpp na ñëpp nañ ñëw Tuubaa jumaa ji itam ñuy wax itam Sëñ Fallu moo ko indigré jël sóoral mag boobu tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall mi nga doon wax léegi waaw mi nga doon wax léegi waa këram itam njabootam dañoo bokk ci Cheikh Ibrahima Sëñ Abo Sëñ Xabaan ñu ñëpp dañoo bokk ci waa kër Cheikh Ibrahima wallaay am na tout tànk bu mu tuddee Sëñ Ibrahima Mbacke Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk dëkk ñoo bokk kon yaakaar naa mi ngi dëkk côté kër Sëñ Mourou côté hôpital Ndamatou moom xam naa ko bu baax kon Sëñ Fallu day Cheikh Ibrahima moom day Cheikh Ibrahima moom boo ko jëlee da ngay jël Sëñ Tuubaa complètement Sëñ Fallu ci jamono ju métte la ko yàlla indi moom Sëñ Fallu jamono joo xam tumuranke ak ñàkk bi ci jamono jooju la Sëñ Fallu ñëw fekk mag ñu sonn lool mu delloo si leen indi leen fomp leen seen ronkoñ won leen yoonu siraatal mustaqim te ñëpp ñëpp mën a njaboota ñëpp nag xam ko koy nax mu bàyyi ko ci biir nag te di ko jariñ waaw Sëñ Fallu waaw am na ci ay xisa yoo xam sax xam naa du ko jar waaye daana gis ku koy nax mu xam da koy nax ba pare mu bàyyi ko ci biir ndax day Sëñ Tuubaa moom Sëñ Fallu day Sëñ Tuubaa day koo xam saana fen bi laa daren fees del ak njariñ bëri loolu yërmande moom Sëñ Fallu te amul benn lor moom Sëñ Fallu courant bi ndox mi jumaa ji lépp Sëñ Fallu moo ko indi Touba fees del ak yërmande doon jaboot Sëñ Touba nag moom da doon yemb mu ñëwoon ci rajo doon gën tubaarkàlla waaw kon moom
yàlla na suñu borom taas ci barkeem amiin barkeem Seexul Xadim. amiin amiin damay dégg sama maam di nettali da ko daan ganasi da ko daan ganasi defaral ko am néeg muul yi ba mu yegg di dem ndigal di laaj ndigal ñëw Sëñ Fall ni ko dañ laa muulal ca kër ga bëgg laa defaralum néeg ma doon laaj ndigal mu ne ko man de moom néeg te néeg lu ma benn néeg laa muy néegu Sëñ Bamba bii waaw benn néeg laa muy néegu Sëñ Bamba bii moom néeg te néeg lu ma lu moom it ci laa koy def waaye jox ci laa koy def waaw moom daa bëggoon Sëñ Tuubaa waaw moom nekk te néeglu ma daan ni ko nag sama mag ju baax ja Sëñ Mourou Moustapha nee na ma woon adduna tabax xaju fi adduna tabax xaju fi fa tabax xaju nag nu fay tabaxee këram googu li tax ñu miir ko maanaam tubaab bi doon defar plan bi moo ne fii miir mënu fee ñàkk ngir plan jumaa ji mën a génn waaye Sëñ Fallu ci ay baraag yi néegi ñax la dëkkoon waaw ku jaayante woon ak Sëñ Tuubaa la moom Sëñ Fallu waaw ku jaayante woon ak Sëñ Tuubaa la ci jumaa ji ci liggéeyam bi ci taalibe yi ci lépp rek ak lu mën a doon ku jaayante woon ak Sëñ Tuubaa la mooy koo xamante ni njariñ la feese lool ku ne am nga sëriñ li maire yi wax waaye ku jàq woo Sëñ Fallu waaw ku jàq woo Sëñ Fallu ku jàq woo Sëñ Fallu ku jàq woo Sëñ Fallu ñuy ñaanal njabootu Sëñ Fallu gépp Sëñ Abo Sëñ Xabaan Sëñ Cheikh Ibra Sëñ Abdul Karim Makarimal Axlaa ak mboolem njabootu Sëñ Fallu gépp suñ borom guddal seen fan te yàggal leen fi lool bis bi ñu jëm itam suñ borom defal ñu xéewal yun mën a sant Sëñ Fallu ay xéewal kat ci la bokk moom sëñ bi ci la bokk yaatu moom xam naa ne noonu la ñuy def rek di nuyuwaale ki nga xamante ne moom di taawu Sëñ Abdou Karim di Serigne Galas Mbacke Sindidi ndeysaan di koo xamante ne day dund xaside gi di sindi bu baax a baax ndeysaan moom it ñu ngi koy nuyu wàlla baax di nuyu bëgg fallook ñoom ñëpp ndeysaan yoo xam ne tey moom daa mel ne yéen a xewle ci seen weer lañ nekk ku wax ma faatihul bisiri di nga ne Sëñ Fallu waaw ku ne Sëñ Fallu nag di nga xam ne maanaam ayub gaay yëpp la moom waaw ndeysaan ndax am na waxtaan moo dégg bi mu ñëwee ba taxaw ci jumaa ji da doon wax ne maanaam du gudd du yàgg kenn rek Sëñ Tuubaa rek moom la ñëpp di wër te wér na nga xam ne kooku am na moom teg sëriñ bi daal wér na waaw xam nga loolu Sëñ Baba day indi ngëmug Sëñ Tuubaa waaw ndeysaan mag ñi dañoo gëmoon Sëñ Tuubaa dañoo gëmoon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te Sëñ Fallu ak Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Mourou Moustapha nekk ñoon ay doomu Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu daa jaayoon am njuréelam jënde kook taalibe mook Sëñ Mourou Moustapha magam ci baax ja ak Sëñ Abdou Lahad kii ñun ñëpp ko soxla waaye ñun dong ko am Senghor daa ñëw di sàkk adduna mu ne ko demal ci borom baraag bi wax ak borom baraag bi waaw demal ci borom baraag bi wax ak borom baraag bi waaw gis nga ba mu waxee ak borom baraag bi la ko borom baraag bi defal kon loolu day tekki ne li Sëñ Fallu waxoon ni kii ñëpp ko soxla waaye ñun dong ko am ñun dong ko am tey doomi Sëñ Tuubaa yi fi nekkoon nekk ñu woon naan ay doom lan ay taalib bi lañ jàppoon seen bopp ci saayir ci baatin ba ci Sëñ Saaliw boo ko jëloon nga xam moo fi mujj ci jamono lu Musaa liggéey da koy jox ay magam te ku ne xam nga mag ak rak cër bi nga am rek la am waaw jaayante googu la Sëñ Fallu amoon daan ko liggéey ci biir ak ci biti daan defar xoli doomu aadama yi daan defar jëmmi doomu aadama yi yàlla na yàlla taas ci barkeem te yàggal fi xalifaam sëñ Abo incha allah daal xam naa mooy li ñu la wax léegi rek nga xam ne du ci xaj ci temps bi nga xam ne dañ koy am ndeysaan ndax Sëñ Fallu kéemaan la Sëñ Fallu bisiri la maanaam kuy dund mbégte la mbégte mu yaatu la daanaka jaayante woon nag lépp comme ni nga ko waxee léegi ndeysaan xam naa ni dañuy kii rek nga ñëw ci ay incha allah xam nga Sëñ Fallu moom daanaka day xasida ak Mafatihul Bichri day xasida ak Mafatihul Bichri daanaka boo koy waxtaane rek daanaka da ngay waxtaane Sëñ Tuubaa da ngay waxtaane mboolem lu am njariñ da ngay waxtaane mboolem mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu dafa récupéré waat yoon dafa téyewaat yoon wi dafa téyewaat nit ñi won leen siraatal mustaqim dafa téyewaat nit ñi itam won leen Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax ku mel ne Sëñ Fallu góoma ne danañ ko mos a gis de waaye ku mel ni moom dootu fi am Sëñ Baba moo tax xasida gi boo demee ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal dañoo fonk Mafatihul Bichri lool kër goo ci dugg rek dañ koy durus dañuy jàng xasida Mafatihul Bichri bari na surtout ci weeru rajab bi itam bari na ay kuréel wala ay daayira yoo xam ne ñoo ngi koy durus fan yi ñu toll nii bari na itam ay kuréel yoo xamante ni kuréel yi Mafatihul Bichri la leen di tuddee muy ci biir réew mi muy ci bitim réew ñun ñi am nañ ci ay daara yu bari bari Sëñ Masamba Ngom moomu di ku baax ku bëgg Mafatihul Bichri koo xam day dox ci xasida gi te bëgg ko lool te man cee Sëñ Ablaye Diop Mafatihul Bichri moom Sëñ Ablaye Diop Mafatihul Bichri ak ñeneen Sëñ Demba Sëñ Bàcci Njaay sama rakk ak ñeneen ñoo xam dañuy dund xasida gi waaw dañuy dund xasida gi xasida boo koy dund ba dem ba jaxasoo sa deret ngay xam xasida gi moo tax ñoom dañuy dund xasida gi nag fees dell ak leer fees dell ak njariñ fees dell ak ngëneel fees dell ak may fees dell ak martaba léegi rek maa ngi lay wax ne la xasida gi day setal bàkkaar lu mu rëy rëy xasida Mafatihul Bichri moo ci gën a gaaw minal mahaasi kulliha saqaa'iriha
nag ma jéggal sama mboolem bakkaar yu ndaw yi ak bakkaar yu mag yi minal maasi kulliha saqaayiriha xam nga bakkaar yu ndaw am na ak bakkaar yu mag yi képp kuy jàng xasida ma faatihal bisri mboolem bakkaar yi suñ borom dala la ko jéggal Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu ñaan lu yàlla nangu la ba noppi booy taxaw fee di ko sekk sàkka nag moom sën nga ma de sew te da ngay yéex a jariñu nag waaw waaye lu Sëñ Tuubaa bind moom lu yàlla nangu la ba pare waaw ak xasida goo mën a dem lu yàlla nangu la ba pare moom bala muy ñaan suñ borom ne ko may naa la ba pare waaye ñaanal waaw may naa la ba pare waaye ñaanal bëri na ci xasida yoo koy gis waaw may naa la ba pare waaye ñaanal ba ci xasida gu nga xamante ni moom la làkke Tuubaa muy faw sëy nii muy xasida gu doy war te bëri ngëneel nga xam ne kër Sëñ Saaliw la ko sëriñ bi bindee nga xam ne bi koy sëriñ bi bind gaynde dàq na till ba mu làqatoo ci ginnaawam kooku mooy ñàkk Tuubaa kooku boo bëggee xam Tuubaa da ngay dem ci faw sëy nii te ngay xam lan la taxoon sëñ bi sanc Tuubaa waaw dégg naa benn mag di wax naan ab mbaar sax boo ko taxawalee mu am benn poto bala nga cee dëkk jot na nga jàng moom kay dama ne la lu toll li dëkk Sëñ Tuubaa di ko ñàkk xasida moom say boo ko amul ruq rek nga jël foofu seen dugal ca biir rek jël si waaw wëti biir waaw xam naa ni kon xasida yëpp dañ ciy ñëw ci kanam wér na incha allah wér na ci émission bi nga xam ne mi ngi tudd xasida yi wér na incha allah kon xam naa laaj bi nga laajoon ci xasida ma faatihal bisri rek muy xasida goo xam day dindi bàkkaar day seetal nit bàkkaar day tey nit àgg ca yàlla suñu borom bàkkaar day tax sa digganteeg sa borom sori lool ku ne xam na ne Aadama ak Awa la suñ borom la taxoon suñ borom génne ko fa mu nekkoon bàkkaar la Sëñ Tuubaa dañoo dimbali nag indil ñu xasida yoo xam bàkkaar lu mu rëy rëy bu nu koy jàng da koy dindi te loolu ma faatihal bisri ci la bokk yeneen xasida ci la bokk waaye comme ma faatihal bisri la ci la ñuy waxtaane nan yem ci moom rek te bàyyi waxaana waaw kulliya saqaayira la Sëñ Tuubaa wax mbooleem bàkkaar yi nu mu mën a toll nag leen ko jéggal daal di waxaane men dara di kulli si dararin lépp lor xam nga loru saayir ak baatin dafa am Sëñ Tuubaa ne képp kuy jàng xasida di kulli si dararin saahiri wa baatini loruk saayir ak loruk baatin na nga ko ci musal fil haali ci tay wal ma ali ak ëllëg amin ya rabbal alamin daal di waxaane wax fir li kulla ma sadara min al xaraami doomu aadama na nga ko jéggal na nga jéggal doomu aadama mi nga xam day jàng xasida ak ma faatihal bisri min al xaraami maanaam sikk yi nekk ci xolam léeg-léeg nga gis nit am sikk yu nekk ci xolam laata mu koy wax ak kiñaan gu nekk ci xolam ak bañal gu nekk ci xolam ak naw sa bopp ak naw jëf yàlla nañ ci yàlla musal wax fir li kulla ma sadara min al xaraami wal makruhi wa subati mboolem sikki yooyu ak naw sa jëf yooyu boo jàng xasida gi suñ borom da koy sempi moo tax man la xasida ak bisri boo koy jàng doo iñaane nit doo saxare doomu aadama da ngay bég da ngay dindi mbégte mooy mafaare bisri waaw waaw muy xasida gu bëri njëriñ lool suñ baaba macha allah muy xasida goo xam ne amul benn lor da lay tàngal da lay seet Sëñ Tuubaa amul daree lor li naan jaali ba toog nangam Sëñ Tuubaa amul daree lor saana fin bi laa daree la wax amul daree lor rawatina bisri moom ku ne mën na koo jàng rawatina soxna yi laa koy digal ak góor yàlla yi ñu di ko jàng wërsëg mi ñu wax bisri ci gën a gaaw nekk milliardaire Sëñ Tuubaa bisri ci gën a gaaw nga yor place nit ñi di la romb di jënd feneen bisri ci gën a gaaw nga yor loo jaay bëgg mu ndox bisri ci gën a gaaw ngay soxna bëgg jëkkër léegi bisri ci gën a gaaw dalay muriteel ba murit bu la gis bëgg laa takk waaw dalay muriteel ba murit bu la gis bëgg laa takk man daal xam naa ne soxna si nga xam ne rési la nekk bëgg naa nga jàngal ko bisiri ndax mu am borom kër léegi moom soxna Adama moom na nga ko ñaanal léegi moom xam naa ne incha allah kon mooy xasi sëñ Abdou Khadim xam naa ne dañ ciy dégg lu ci mel ne maanaam ay salaatu ala nabi dañ koy dégg ci xasida gi maanaam lu ci mel ne maanaam ak yi nga xamante ne mooy salaatu ala nabi ak maanaam muslu ci yooyu nga wax muslu saytaane bëgg nañu tamit maanaam ci côté boobu nga dimbali ñu ci tuuti rek li nga xamante ne moo mu ngi ci xasida gi jërëjëf sëñ Baba ci laaj bu am solo boobu nga laaj ci côté salaatu ala nabi salaatu ala nabi maanaam salaatu yëpp baax waaye Sëñ Tuubaa wax naa la ci biir émission bi dañoo dimbali ñun salaatu Sëñ Tuubaa daa jël togg ko ba mu ñor ba nga xamante ni ñun dañu raxasu rek lekk waaw foofu la ñu Sëñ Tuubaa defal xasida yi foofu la ñu Sëñ Tuubaa defal salaatu ala nabi Sëñ Tuubaa defaluñu loo xam dañ fiy nekk di togg ka xam ba ka rusee ka defaluñu loolu de dañoo toggal togg gi ba nga xamante ni raxasul lekk la ñu defal raxasul lekk kooku doo am benn jafe-jafe loolu mooy salaatu ala nabi la ñu Sëñ Tuubaa defal Sëñ Tuubaa loolu la ñu fàggul ci yoonu yàlla Sëñ Tuubaa loolu la ñu fàggul ci yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam weneen yoon woo jaar nag da ngay mujj naan fii fan laak salaatu gi gan laak waaye salaatu yi Sëñ Tuubaa xasida yi Sëñ Tuubaa lu ñu defar ba noppi la kaay lekk kese ci des kaay lekk nag amul benn coono da ngay toog rek
xamp da ngay toog rek jàllale. ki wuti dépense moom ñëw jox soxna. ñëw jox soxna. ñëw fekk la nga toog mën la kaay jëriñu rek kaay jëriñu. amatul kaay jëriñu benn mbokku taalibe la. dama wax ne ma yéen murid daal foo leen toll yéen a ngi ree di bëgg di am xaalis daal mu ne ko waaw ñun Sëñ Tuubaa ñu dimbali. même buñ ko amul sax. waaw Sëñ Tuubaa ñu dimbali. mu ne ma ci naan leen dimbali mu ne ko gis nga xasida gi mu ne waa chaque jour maa ngi koy gis nga koy yor mu ne ko waaw fii la mbóot mi nekk nag mu ne ma teema koo jàng mu ne ko déedéet da ngay jaar ci yoon yi ba pare doo koo jàng ndax loolu daa am buntu. waaw loolu day am buntu daal waaw muy li nga laaj ci wàllu salaatu yi li ma wax léegi mooy salaatu yi Sëñ Tuubaa dañ cee dimbali bu baax jël salaatu yi ëpp njariñ jël salaatu yi ñu mën a dimbali jël salaatu yoo xamante ni suñu koy jàng lu nu yàqu di ko jàng suñu borom dañuy defal tawfeex moo tax salaatu ala nabi yi Sëñ Tuubaa defal ñu ci xasida ak Mafatihul Bichri yëmut ak alxuraanul karim alxuraan boo koy jàng di mooy yàlla mën na laa ñaanal xasida yi loo gën a taq rawatina Mafatihul Bichri koo bëgg a dimbali de ko wax mu koy jàng kuy tux baa muy naan de ko wax muy jàng Mafatihul Bichri kuy mooy yàlla baa muy def naka de ko wax muy jàng Mafatihul Bichri dana ko dimbali bu baax a baax ci saayir ak ci baatin waaw dana ko melal melakaan boo xam koo gis bëgg ko gis nawloo ko kon xasida yi daa fees dell ak i salaatu daa fees dell ak i turu yàlla yoo xam dañ ko mooñaale Sëñ Tuubaa nag di ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem saxaaba yi waaye da ciy bàkk yàlla anta sakuur yaa ngi doon laaj ak cant naa nag innaka al xalimu wa innaka al baaxi laka taxlimu yàlla anta karamul haadil ahad di bàkk yàlla di tagg yàlla ci tur yi nga xamante ni mooy tur yi nga xam ne moom la gën a fonk waaye xasida gi boo koy jàng waccal kalaami naafihan wa saafiya bépp tawat boo ko am boo koy jàng suñu borom da lay defal tawfeex waccal kalaami naafihan sama wax ji na nga ci saafaraal képp ku am njariñ wa saafiya képp ku am tawati biir ak tawati biti na nga ko defal ak saafara wala yaab tilaawatan wa kullama lixtartuhoo donte da koy jàng wala da koy yor na nga ko defal tawfeex ci saayir ak ci baatin kon xasida gi ñëw na ci ay njariñ yu bare bari yoo xam ne day tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam day bàkk yàlla ak i saxaabaam. sëñ Abdou Karim am na solo lool. tubaarkàlla di la ñaanal yàlla na xam-xam bi gën a yokk. jërëjëf di la ñaanal bu baax a baax ndeysaan. noonu rek la ñuy defaat xam naa ni. di leen fàttaliwaat yéen ñi nga xam ne. di leen wax ne yéen a ngi ci seen émission bii di xaside yi. tey ñu doon waxtaanee xaside gii di Mafatihul Bichri nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko tënkoon ci weeru rajab. bàkk ci Sëñ Fallu. lu nit ñi dégg comme ni ko sëñ Abdou Khadim waxee nii rek. macha allah di la ñaanal xam-xam bi gën a yokk. te suñu borom gën laa sàmm ndax lii nga wax ci xasida gi moom ku ko tënk yaakaar naa ne iñaan ak nay ak yooyu nga xam ne dañ koy kii nga xam ne sikk la ci nit ñoo sonal yooyu maanaam jikko yooyu nga wax noonu iñaan ak rëy ak soxor moo sonal doomu aadama yi waaw macha allah lépp lu taxaw loolu rek moo ko taxawal wallaahi képp ku demul loolu rek moo la tee dem wallaahi da ngay nekk nit nga di ko iñaane da ngay dëkk nit nga di ko iñaane sikk yooyu la xasida gi di génne ci doomu aadama te loolu yàlla moo ko moo ñaala doomu aadama jikkoy xaj jikkoy mbaam jikkoy malaaka jikko yooyu la yàlla moo ñaala doomu aadama nag du xeex ak moom da koy bàyyi ci jëmmam rek Sëñ Tuubaa nag ni ñu xasida gi boo koy jàng jikko yooyu day dégagé wu dootoo toog ak kenn di ko iñaane ci doomu aadama dootoo xool yëfi jàmbur mu am dara wala mu sol yére bu rafet nga di ko iñaane ci sa biir xol moo tax li ci xol yi bu ko yàlla génnee adduna bi tas de wallaahi xasida gi nag day satal xol macha allah ba boo gisee wax baaba mii toog sol jasneer nga sant ci yàlla ci sa biir xol te sant ko te yéene ko waaye gis baaba sol bu rafet rek sa xol di fuur lu jafe-jafe la waaw lu jafe-jafe la nga xool baaba sol jasneer sa xol bi di fuur nga xool baaba gis ko ci télé bi sa xol bi di fuur xeeti sikki yooyu moo ne ci doomu aadama suñ borom nag Sëñ Tuubaa defal ñu tawfeex ci xasida Mafatihul Bichri bu nu koy jàng xeeti sikki yooyu day dindi ci doomu aadama rawatina rëy ak yëg sa bopp ak naw sa bopp ak bëgg daraja ak may kan ak gis leen ma xasida da koy sempi lool da koy sempi ba mu set teg ko na le def la nga woyof tooy nga gën ñëpp nag teg ci te mën a maslak ñëpp nag mën a xajoog doomu aadama yëpp te lu waaye am nga yéene ko loolu Sëñ Tuubaa ci xasida gi te mën a téye li nga yor waaw loolu moom daa bokk ci li gën a rëy moom waaw loolu Sëñ Tuubaa ci xasida gi la ko def xasida Mafatihul Bichri la ko def muy xasida goo xamante ni muy mag muy ndaw muy góor yàlla yi muy soxna yi ñëpp war nañ di ko jàng day defar biir di defar biti te doomu aadama nu mu mën a toll xol rek mooy doomu aadama saa yu baaxee doomu aadama baax saa yu bonee doomu aadama bon lii setal xol leen dong la mooy salaatu ala nabi ak mbooleem tur ak mbooleem alxuraan ak yeneen yi loolu rek moo mën a sotal xol waaye bëgg àdduna bëgg daraja yooyu yëpp setalul xol te doomu aadama rek mooy xol
xasida yi nag bokk na ci jumtukaay yi nga xam day setal xol day laabal doomu aadama da lay defar ci biir da lay defar ci baatin da lay defar ba nga xamante ni foo nekk man faa nekk foo nekkit sa wërsëg di jëm kanam foo nekkit suñu borom defal la fa tawfeex ci saay rek ci baatin te doo ko jàng nag nekk fenn kenn di la yërëm nag waaw man ba may nekk daara jo ba léegi laa ko tàmbalee jàng waaw sama baay moom lay jàng sama rakk moom lay jàng suñu waa kër yi yëpp moom la ñuy jàng sëñ bàcc moom lay jàng waaw ñun suñu famille bépp ba Bichri la ñuy jàng waaw sëñ bàcc daaraam jëm nekk am na ku ko jox xale ba bàyyam Mafatihul Bichri la ko tuddee waaw Mafatihul Bichri la ko tuddee jëmmi xasida gi boo demee pour fekk ko ca daara ja jëmmi xasida gi la ko bàyyam tuddee ku ñu wax sëñ Muudu Njaay ab taawam Mafatihul Bichri la ko tuddee ci kooku dee egg bari daal kooku dee yegg moom waaw moo tax mbir lu la cay wax rek te yëggagoo ci mënoo koo xam waaw mbir bu la koy wax te yëggagoo ci mënoo koo xam waaw waaye ki ñam ci laax bi ba biiram fees boo ne ko laax bi neex mu la sant naa bu baax de sant naa waaye li fekk yaa ngi seen laax bi moom doo ko mën a xam waaw moo tax bu ñu lay wax xasida gi te doo ko jàng doo mën a xam lan mooy xasida gi xasida gi tàngut wexut te ci soxna la gën a baax ndax dalay woyofloo dalay belliloo dalay bégloo day génne ay rëy ak kiñaan ak lépp lu mën a doon waaye nag xam nga maanaam sëñ Abdou li waral nit ñi xaw a ragal ñenn ñi la ñuy déglu ndax daf ci am ñu bëri ñoo xamante ne boo jëlee genn xasida di ko jàng maanaam day comme audio yi nga xam ne fi mu toll nii lépp dafa yomb maanaam pour nga jàng dafa yomb lépp dafa yomb waaye day am ñoo xam ne maanaam tey ku jëloon alxuraan di ko jàng rek toog sa buntu ko di ko jàng fu waaye rombee romb jàng la ku romb rek di la gis nga di ko jàng dina am ñenn ñoo xamante ne buñ la rombee dinañ la jéem a fexe noo tàggoog bind boobu ba bañ ko jàng wér na suñ baaw da ngaa màggeeg maanaam sa affaire mag yeeg xam nga moom doy na war daal bëri na ci ñoo xamante ne bu nit jëlee xasida di ko jàng duñ ko ci encouragé duñ ko ci poussé mën ci avancé décrassé loo waaye maanaam gii nga jël ëpp nag moom doy na war daal xam naa di ko xam naa ne loolu faaw yéen ngeen dimbali ci ñi nga xamante ne yéen nit ñi dañ leen di déglu faaw ngeen dimbali ci ñi nga xamante ne ñoom dañ leen di suivre bu baax a baax pour wan ne leen xasida maanaam bu tàmbalee ba sëriñ bi njëkk bind ak ba sëriñ bi mujjee bind yëpp amul benn boo xam ne bu ci amoon gàllankoor yaakaar naa sëriñ bi di ko bàyyi ak ñun. jërëjëf sëñ Baba léegi sa laaj boobu dama ciy bëgg loolu sawar ci lool sëñ Tuubaa bindul loo xam daa jëm ci maamam wala ci baayam sëñ Tuubaa bindul loo xam daa jëm ci aw dàllam wala ci yéeréem sëñ Tuubaa li mu bind ci rasulullahi la jëm sëñ Tuubaa li mu bind ci yàlla la jëm sëñ Tuubaa li mu bind ci ëllëg la jëm ku fi tegg yàlla tegg fi yonente bi tegg fi ëllëg fan nga jëm xasida yi turu sëñ Tuubaa nekku ci turu waajuram nekku ci turu dàllam nekku ci turu yéeram nekku ci turu dëkkam nekku ci lépp yonente bi alayhi salaatu wa salaam la ko salaatu sitta bi matti sitta taati batamaati say waa ko xaaj sa dund xaaj say weer xaaj say at lii nga jox ko yàlla jox ko yonente bi leneen looy am amoo leneen loo jox adduna lii da nga koo jox yàlla jox ko yonente bi joxoo dara adduna joxoo dara jamono sëñ Tuubaa foofa la nekkoon sëñ Tuubaa amul temps amul jamono léppam da koo jox yonente bi alayhi salaatu wa salaam moo tax xasida yi ndaw ñi koy jàng xëy daan sol jiin xëy daan pain wu xëy daan dégracé wu te xëy mën a sol bolog bu baax sol bàyyilaat takk maxtu jàkka ja nodd nga dem julli ji loolu Sëñ Tuubaa lañ ko mën a amee mënuñu ko am feneen keneen ku tegg Sëñ Tuubaa na leneen loo gis nag yaa ko teg sa bopp waaw waaye ñi ngi fi gisoon ñuy dégracé wu xëy bàyyi dégracé sol bolog xëy jàkka ja nodd ñu mën a dem julli ji loolu ci xasida yi la ko Sëñ Tuubaa def moo tax bëri na ndaw yu Ndakaar yoo xam tey jii maanaam soirée bu daan am ñoo ko daan ubbi ñoo ko daan tëj waaye tey jii daayira bu ñoo koy tijji ñoo koy tëj jàkka ji ñoo koy tijji ñoo koy tëj loolu ak sant yàlla la ku am sa doom mu toll ci 18 ans 19 ans 20 ans bàyyi wàcc tubéy xoolal wàcc tubéy ni mu doy waare rek xoolal watu pain nii watu yu xaw a doy waare yooyu wala ngay dégracé ya ci aju nga xëy bàyyi yooyu yëpp nag te yëre olof dafa noobul sa yëre bi fu la neex mën nga koo dem te foo dem ñu teg la ca kaw jox la saf cër tey xoolal ak koo mën a doon tey nga sol tubéy wala nga sol pain wàcce ko dégracé dem foo xam ay kilifa fay toog boo fa demee da ngay am kersa doom sax mën a toog wala ngay siggi xool nit waaye nii nga melakaanoo Sëñ Baba tey foo mën a di nga fa mën a nekk loolu ci ndimbalug Sëñ Tuubaa la nañu xam ne xasida yi dara nekku ci lu may njariñ saa na fi bilaadal Sëñ Tuubaa bindul luy lor te xasida yi lu yàlla nangu la ba noppi Sëñ Tuubaa lépp lu mu bind lu yàlla nangu la ba pare bëgg ñoo dimbali nag moo tax mu bindal ñuy xasida moo tax mboolem waajur yi nga xam dañoo am ay doom ñu xëy sol ay bolok wala xëy sol ay kii di takk ay maxtu di dem jàkka ja nanu leen ci encouragé nanu leen ci ñaanal
ak baax yombut de te bala nga xam ne ak baax yombut nga dee bàyyi sa doom mu woon la ginnaaw di nga bëgg ku la ñaaral te doo ko am foofu la njariñ li ne nag te doo ko am wallahi te ñu bari foofu leen umpalee mbir mi te jot naa ne képp koo xamante ne am nga doom bàyyi ko fi ñaan nga yàlla yow jiitu sa doom mbaa sa doom bañ laa baa ma ko suñ baa ma ko ndax yaakaar naa boo jiitoo sa doom li ciy des mooy mu lay ñaanal di la ko delloo te loolu boo ko bàyyiwul ci liggéeyal yàlla ak Seydina Muhammad moom mënu la ci doo ko mën a am doo ko mën a am te it daayira yi itam ñu ciy bàyyi waajur yi ñuy bàyyi tout tànk yi ñuy dem ci daayira yi ak daara yi di mën a xam lu seen diine adduna dafa lëndëm dafa doy waar yàqu yi dafa bari te it jamono dafa gàtt temps dafa gàtt léeg-léeg ngay wax ni ko sëñ bi doo def nangam maanaam damay dox sama temps damay def nangam ndax xam nga kañ lay dee di ñëw kañ la lay yàlla di jël si yàlla waxoo ci dara xamoo kañ la xamoo fan la moo tax nañ jëm ci lu baax rawatina xasida yi xasida moom mooy loo xamante ni ndaw lu ko jàpp boo ko jàppee weer wi nga nekk balaa jël si déwén incha allah di nga soppeeku ci saayir ak ci baatin te ak baax dong moo am solo lenn amu fi solo ay dox ndaw ak damay temps sama temps yooyu yëpp ak yàq temps la ak yàq jamono la da nga yàq sa temps am na solo loolu macha allah bu mel ne waa Rési ñi ñuy maanaam di ñu signaler ni temps bi li ci des bëriwul dasaan xam naa dañuy joxaat gars yi rek numéro yi nga xamante ne moom mooy numéro service commercial xam naa dañ leen ciy jox ñaari numéro rek su ko defee daa mel ne ñu ñuy jox signal pour ne woon ñu tëj 75 631 40 40 77 201 83 93 xam naa ne sëñ Abdou Khadim dañ lay jox rek nga tàggoog ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokk taalibe yi incha allah. jërëjëf sëñ Baba ñoo ngi santaat yàlla bu baax di julli ci sangu sang yi alayhi salaatu wasalaam di amaan mbégte lool ak kontante lool ci daara ji ngeen ñu dalal te lépp rek ngir fesal njàngaleem Sayxul Xadim te jamonoy technologie la ñu toll léegi nit ñëpp ñoo ngi ci technologie sa néeg mën nga faa toog di seetaan Takku TV ak foofu mën a nekk moo tax it ngeen bëgg a yaatal liggéey bi ñoo ngi ñaan kër gi itam di Takku TV suñ borom séq ay jéegoom suñ borom yëkkati ko ba ca kaw fa ñuy dégg télé yi ak rajo yi nañ leen fa dégg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa te xam ne yéen liggéeyal Sëñ Tuubaa da nga ci ngeen di dox te li fekk yéen a ngi ciy dox Sëñ Tuubaa dana leen yëkkati ci barke xasida gi kon ñoo ngi siyaare personnel bi fi nekk yëpp soxna yeeg ñi seetaan ñi bàyyi xel ñëpp di wax ni am nañ mbégte lool ak kontante lool di wax murid yëpp nañu bàyyi xel télé bi Takku TV te xam ne nag seen mbir la moom jàpp leen ci bu baax a baax te xam ne yéen a ko war a doxal ñoo ngi ñaanal Serigne Bara Ndiaye sama waajur suñu borom yàggal ko fi lool di jégalu bu baax ci kàddu yi lépp lu ci dëng ci suñ jëmm ji la lu ci njubit ñu sante ko yàlla di la sant bu baax suñ Baba ci dalal bi ak mboole personnel bi nga xam ñoo ngi fii liggéeyee di wax ne wa axiru dafeena an alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf ci sëñ Abdou Khadim comme ni nga ko waxee rek ñoo ngi ciy sàkku bu baax ay ñaan comme nii nga ñu ko ñaanalee tamit di lancer benn message rek di wax ne ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala le 4 mars incha allah dañ koy ñaanal fii ci Ouest Foire loolu ñu ngi ci woo Baye Fall yëpp rek xam naa ne noonu la ñuy def ak yéen ci geneen xasida ak ci geneen mbokk taalibe ak ci geneen tarixa bu dul murid di tiyaan mbaa muy xaadar mbaa muy laayeen di leen wax ne émission yi xasida yi ci noonu lañ ko tëralee nga xam ne yemuñu ci genn maanaam tarixa yemuñu ci maanaam ci fépp rek lañ bëgg a yaatalee liggéeyu bi nga xamante ne moom la fi Sidna Muhammad bàyyi woon nga xam ne moom la ko suñu borom santoon loolu it noonu la ñuy def ak yéen rek di leen tàggu ba beneen yoon incha allahu rabbi ci seen émission bii di xasida yi xam naa ni sëñ Abdou da ngay def ñaan rek ñu door a yeewi bismillah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallalil haqq min al-haqqil mubin